fi ngeen di gis nii mooy sortie à péage bi mooy ci yoonu Thiès bi. salaam la famille mbokk yi ziar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñu faral di def saa su ne. vidéo tey bi nag dañuy ànd ak yéen ñu découvrir benn chantier boo xam ne jot nañ ko réaliser fële ci Thiès. tey nag dañuy ànd ak yéen ñu woon leen première partie bi. vidéo bii nii mun nañ ko topp ba 4 vidéo donc tey mooy première partie bi xaar leen yeneen 3 parties muy deuxième partie bi ba ci 4e partie bi mooy finition chantier bi après.